donc noonu lay bëri. kon daal Siteu su ma juumul warut a déglu Modou Lo ci combat. waru koo déglu bu ko dégloo Modou Lo mën na ko trompé bu gaaw waaw mën na ko trompé bu gaaw na ñëw xeex ak moom. Modou Lo nag neexul a xeexal. ndax mbër la moo xam ne ay hypocrite la yor yoo xam ne. bu la ci dal rek moom musiba la waaye nag. waaye maa ngi lay yàlla na ko ziar. di la fay di nuyu Codé ak émission bi. di nuyu tamit mbokk internautes yi nga xam ne ñi ngi jàkkaarloo ñun tey duñu seetaan. Papa Ousmane ñi jëm ci journée boo xam ne journée bu am solo la Mansour Ba organiser ko drapeau Père Ba mu dox ci diggante Modou Xarañ Lo yaakaar naa ne seetaan nga Modou Lo mu bëre nga seetaan ki nga xam ne tey mooy Siteu mu bëre tey soo ma doon jël siwaatal ci ñaari mbër yooyu noonu mu njëkkee ci Modou Lo dikkal Père. waaw may nuyu Mansour Ba sama doom la Père Ba sama mag la ñu tudd ko drapeau bi ma di ko remercier bu baax a baax ci journée bi di ko ñaanal yàlla ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim la ko ak ci alhamdulillahi rabbil alamin di may ñëw nag directement ci Modou Lo defe naa ne Sénégal yëpp war nañ xam na man maa génne Modou Lo moom dëgg la de loolu man maa génne Modou Lo maa génne Balla Gaye dëgg la ndax Modou Lo Balla Gaye man maa njëkk a fexe ba ku ci nekk ñu fay la 40 millions dëgg la loolu ci man nii la jógee ci man aussi man maa njëkk a def fans club maanaam groupe baax mu nekk groupe boo xam ne damay dajale fans Modou Lo fans Balla Gaye ak fans yeneen mbër yëpp au lieu ñuy xeex ma fexe ba ñu xaritoo chaque dimanche ñu dem yendu kër kenn naan fa ataaya ba mujj xale yi ñoom xaritoo ba am na ñu ci tuddante doom am na sax ñu ci sëy seen biir loolu yëpp kooku moom c'est yàlla dimbali ma ba loolu man maa ko kon Modou Lo xam naa ko dëgg la xam naa ko bu baax mbër la moo xam ne xam nga daanaa dégg sax ñu naan dafa tuuti mënta egg fenn fi ndax taayam Modou Lo dama ko topp mbappatu Birahim Ndiaye. mbappatu Père Birahim Ndiaye dikkal ma ci. si mu nekk xale boo xam ne façon bu nekk daane na ko bëri. Alaaji Mbasa yàlla na ko yàlla yërëm daan wax naan xale bi xaw ma ku koy fekk ji mais ëllëg dina mës a dooni dara. la ilaha illallah ndax façon Modou Lo dem ba tëral ko sax taxul nga daan. mbër la mën naa bëri am na fulla am na fayda. te li ma gën a ñeex ci moom dafa am kóllëre ndax ñi mu doon àndal dim ba mu doon ba dara du dara ba tey Modou Lo ba demee ñooñu lay àndal dëgg la loolu dafa jafe ci mbër kóllëre dafa ne ci mbër de te Modou Lo am na loolu Modou Lo nekk na mbër moo xam ne lii mu doon champion nekk champion bu mag wala bu nekk roi des arènes daf ko liggéeyal boppam dëgg la waaw da ko liggéey te da ko mérité waaw da ko liggéey da ko mérité ndax na moo dugg Pikine daan nag ñaar ñi nga xam ne boole Ama Baldé ak Boy Niang ci benn ngem xam nga ne kooku kenn dootu ko présenté kooku c'est le vrai roi des arènes laa la bëgg a wax kenn dong moo ko xaw a jaaxal muy Balla Gaye te moom Balla Gaye mu musaan daje mbappatu Birahim Ndiaye Balla Gaye danaan bind luur mu bind léger ndeysaan xam nga ñoom daaw ñu daje waaye fa la yëf yi commencé fa la coow la commencé coow loolu moo mujj jur seen combat bi nga xam ne moo amoon en 2010 boobu jamono maa ngi XFM combat bi am coow lu bëree bëri ba Balla Gaye daan ko ñu bëri waat Balla Gaye daan ko waaye terewul Modou Lo doon na li nga xam ne mooy roi des arènes te loolu moo doon butam Modou Lo daal nekk na mbër moo xam ne daal kenn du werante ne il fait partie des meilleurs du Sénégal mu jël xale boo xam ne dafa soxla ndax Siteu ku dégg si ay waxam ne lu mu guddi roi bi day ñibbi fee jàmm gën tey soo indi woon Modou Lo ni ko kaay bëreeg Siteu loo koy bëreloo bala may ñëw foofu sax damay ñëw ci Siteu ndax Siteu Serigne Sidi Alxuraan Mbàkke ndeysaan taalibeem la dëgg la moo ma woo ba ma ñëw mu ne ma am benn taalibe boo xam ne daal day bëri ci mbapat damaa bëgg nga jàppaleel ma ko ma woo Abdoulaye Dembélé bu sunu lamb li may wax ci télévision laay wax ñëpp nga may dëgg la ma woo Góora Ndiaye photographe mooy paa bi photo ci lamb waaw Góora Ndiaye wax leen ko ñu daje kër Serigne Sidi Alxuraan Siteu ñëw ñu photo ko yàlla dogal aussi bi nga xamee ne boole ñu ma yóbbu ko sëñ Modou ñaa boobu lu tuuti la ñu jox ko premier mbër mi ñu ko njëkk a jox mi ngi tudd Mbaye 20 ans waaw ñu jox ko Mbaye 20 ans mu daan ko ñu jox ko Eumeu Sène junior def naa mu daan ko ñu jox ko am na beneen boy bu ñu ko jox
3 combats am daal dox naa ko li mu wërtu woon dox naa 3 combats am ba mu lancé wu te loolu la ma sëriñ bi dikoon te sëriñ Sidi alxuraan ku ne xam na sama diggante ak moom ndax lépp loo xam ne si mooy jëm ci porte parole am ci wàllu information man maa ko yor ba léegi nii may wax ak yow nii man maa yor léppam loo xam ne man sama journaliste rek la may wooye donc Siteu xam naa ko xam naa ko ba muy bëre téere bën xam naa ko ba muy bëre ak Papa Dia Alioune Seye Junior coow la te amoon ca yëmbal Siteu topp naa ko fu ne te dinaa la xamal leen Siteu ku mënta daan amul la ilaha illallah te Ousmane Diouf nga ni Siteu ku mënta daan amul te ku weddi nag nga xool combat ak Lac de Guiers ñu bari waxoon nañ Lac de Guiers dañoo rek massacre Siteu dafa progressé ndax dafa jàng dafa mbapat jàng bëre bi mu jàngee bëre ba noppi nag fexe nag nu mu bokkee ba noppi am encadrement bu baax ay ñoom Max Mbergane ñoom président Cheikh Niang ñooñu ku ñu encadré rek macha allah mën nga dem am encadrement bu baax boo xoolee Siteu combat yi mu njëkk a bëre ak ni muy bëre léegi bokkul am na différence progressé na dafa progressé boobu nag li moo indi mu mën a daan Modou Lo parce que lamb bul ne mukk Modou Lo du daanu déedéet lan amul loolu Modou Lo mooy favori ndax mooy roi des arènes waaye Siteu moo sut Modou Lo te da ko ëpp wet Modou Lo xeexam maanaam day dugg sa biir garde day dugg sa biir garde sa centre de gravité lay calculer dugg sa biir garde di la toucher pour Siteu éviter loolu nan la Siteu war a def bañ Modou Lo dugg ci centre de gravité Siteu li mu war a def warul nangu xam nga Modou Lo mbër mu ko bàyyi mu xalaat 3 minutes pour nga daan ko day nan problème Siteu bu arbitre bi sifflé dafa war a jéem a diriger mooy xale changer bëre bi diriger na diriger combat bi mais bu bàyyi Modou Lo diriger ko dina doy waar dina doy waar su ma doon man daal su may li may conseil Siteu bu arbitre bi sifflé na dox ca kaw Modou Lo diriger bu ko deful bàyyi Modou Lo mu jël temps régler jàng ko nattu ko noonu muy def Modou Lo da lay natt jàng la xool la ba xam ne buy dem rek di am li mu bëgg donc noonu lay bëri kon daal Siteu su ma juumul woote déglu Modou Lo ci combat waru koo déglu bu ko déglu Modou Lo mën na ko tromper bu gaaw waaw mën na ko tromper bu gaaw na ñëw xeex ak moom Modou Lo nag neexul a xeexal ndax mbër la moo xam ne ay hypercute la yor yoo xam ne bu la ci dal rek moom musiba la waaye nag ki ne risque rien n'a rien waaw roi des arènes la bëgg pour mu jëli roi des arènes nag il faut mu risquer il faut mu dem risquer ji ko waaw il faut mu jëm risquer ji ko ndax Modou Lo amatul lu muy gagné ci làmb li mu waroon am yëpp ci làmb am moom muy wut moom Siteu mais ko sa góosu Siteu lan la mën a def bu dalee ci Modou Lo mën na mais crochet moom bu dal mën na sa kaw mën na génn am ko ndax ku la rek ku bu dal moom mën na daaneel ku ne waaw ku bu dal mën na daaneel ku ne làmb ji dóor mu daanu sax mën na ci am waaye nag man li ma gën a yaakaar mooy làmb ji ci bëri lay jeexee te Modou Lo mbër la moo xam ne bëre mbapat ak bo te wàññiwoo ko wóoru faaw nga xeex ak moom touché ko wàññi ko soo ko mën a bëre ak moom daan ko man daal loolu laa gën a gis ndeysaan loolu am na solo